dia xoolul dëgër gaan te dama teel a gëmën waa fis Baay. mu ngi tolloo Ay nii rek. yaa ngi ko yëg de Ah, mooy def. ni nga def Dañaa gis. maa ngi nii Ay daal maa bëgg. bëruma la koor gi xam nga yow yaa ma gën a xam ni mu demee kenn du la ko wax non wóor moom defu moom maa wóor attanu moom Fekk na. Man ko am na lu ma la pare doon pour waaj la kaa indi. cay dawul yaram Damaa def noo doon nooy acca fis man li moo tax ma taamu la ci booy yi booy yi kuule gi nii mais maa moom na guerre la de ay mbëggeel gi jaay amuñu tool bëgg di bàyyi ku am ëllëg ñu bëgg la ray fan ci jëm waaw booy yàgg nga ci douze bi de waaw yow gaan biir bi may xaw a rey fi nekk nii te damaa wóor boole ci biir bi dina rey parce que li ngay jaxasee bari boole koog ne tey da ngaa wóor ni da ngaa xët maanaam li gën a métti mooy wóor ba pare ànd ko biir bi daw moo ne sa xarit léegi la fi jóge léegi da ngaa yàgg ci douze bi sama ban xarit sama tout tàng yeneen ngi teewaat sax li yàlla ni kan la waaw xam nga ko sama soow waaw yow bu fekk la baay déggal sa boy la boobu tegaru leer koy comprendre mais nag def na ma lu métti yéen a far nee na ma bàyyi di poñe waaw wax dëgg la ma waaye heure bi jot na de nee na mi ngi ñëw nañ ko ceeb ah nee na mi ngi ñëw de am xaaral boobu xaaral ma ko fi de ba war man te sepp maa moom dara jàngoor rek nee na am na benn yaa ma gën a xam loolu moom en tout cas daal lu ko wax kooku sa waay la jaay dikkati loolu méttiwul defal ñu nee naa loo bëgg ci mariage bañ yaa géré heure bi taxaw dëgg nga def nii de waaw waaw la moo tax nu yow yow am na lu may wax yow dégg nga. dama la moo lu ma wax ak yow boo quoi man loolu moo ma jaaxal ci yéen la moo tax nu yow ma laa wax Wax bi daal taxal xool waxal mbaay kii bi di ma posé jeex na xamoon naa di nga am defet am sama. na yëngal nga def mooy lan Abdou la def nii yow waxa woro waxi amee du ma dog non man daal ñu ñaar ñi jaaxal ngeen ma ko waa ñoo xam ne du ànd di xoolal soo mi ma yaakaar rek yàq na lu garaaw kenn mënul comprendre naatu yaayu Abdou mi ci kër bi beek cat le kenn mënul comprendre naatu yaayu mama mi ci kër